asalaamaaleykum chers internautes de la légende TV Khadija Niang de retour comme niñ ko daan defee rek tey maa ngi fii nii Pikine ci seen émission bu bees tàkk di Fësal sa Ndiaye Fësal sa Ndiaye nag ñëw seet ki nga xamante ne mooy Daouda Tine nekk fii nii Pikine marché Zinc di jaay tout genre de tissu xew tissu sañse lépp loo xamante ne rek jigéen da koy soxla pour sañse rek boo ñëwee fii nii di nga ko fi am fii ni nga xamante ne mooy Kër Dabakh Textile Daouda Tine nekk doomu Ngoundiane nekk fi di liggéey bu am solo macha allah ba tax nag tey Fësal sa Ndiaye ñëw seet si ko tey jii nii fas yéene sekk ak moom waxtaan bu am solo ngeen di ci ànd ak Sista Dixa Ñaar comme ni ma leen ko waxee woon rek xam ngeen ne retour bi du yomb ak Khadija Ñaar ma ñëw nag tey seet si ki nga xamante ne mooy Daouda Tine damay daal di dugg ci biir nag waxtaan ak moom daal di ko laaj lan lay jaay ak nag fii ni liggéey bi naka lay demee ak clients yi bu ñëwee naka la ñuy jëflante ak ñoom acca danga may topp ma daal di xool Daouda Tine ay ca mbokku internet yi comme ni ma leen ko waxee rek maa ngi fii nii jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Daouda Tine fas yéene ko nuyu rek bàyyi ko mu nuyonteeg mbokku internetu Légende TV Daouda nuyu naa la. waaw maa lay fay xaj di nuyu mbokku internet yi di nuyu waa Légende TV di nuyu Sénégal yëpp den naan yegg si ngeen ci Kër Dabakh den naan dalal leen ak jàmm. ñu ñëw fii nga xamante ne mooy Kër Dabakh Textile nekk boutique bu macha allah yanju na trop comme ni ma fi gis nii am na ay voile ay tout genre de tissu ay vax macha allah bi ma ñëwee xool naa ba sama xol sedd na léegi ma bëggoon xam Daouda fii ni liggéey bi naka lay demee. waaw liggéey bi de sant yàlla rek lu yomb la ñu en gros rek la ñuy jaay te ko fi ñëw tamit di nga kontaan te fi mooy Kër Dabakh Textile te wax dëgg lu yomb la ñuy jaay ku bëgg ay xew ñi yebbi yeeg yooyu vax am na vax yaa ngi ne am na tamit ay val fleuret am na val suisse yooyu yëpp am na mbase jasner borode ku fi ñëw daal di nga kontaan incha allah bu soobee yàlla. maanaam su ma la déggee nga ne en gros ngeen di jaay maanaam ku ñëw di jënd lu bëri ngeen di jaay kay su ma duggoon fii ni bëgg benn borode 5 mètres kon doo leen ma jaay. kay dañuy jaay détail tamit. da ngeen di jaay détail ak en même temps en gros. waaw parce que li ñuy jaay détail ak li ñuy jaay en gros du bokk quoi parce que daa am client yoo xamante dañuy jënd di jaayaat client yooyu ak tout le moment duñ bokk ak client yoo xamante ne maanaam dañuy jënd pour sol. waaw mais ku fi ñëw daal pour solu mbala sañ fekk yooyu moom di nga kontaan dina jaay prix yu yomb prix yu xiiwale incha allah. Daouda est-ce que di ngeen faral di solal ay marié maanaam tey jii ma war a sëyi wala ma am ngénte ñëw wóolu leen uniquement pour ngeen solal ma su ma ñëwee lan nga may proposé danga may génne tissu yi mujjee ñëw wala danga may bàyyi ma ñëw ak suma choix. waaw am nañ ay nouveauté yu baax yu rafet yoo xamante ne mooy dernière génération yoo xamante ne yu rafet lañ te yu tegul ci temps yoo xamante ne boo ko solee moom macha allah doone gis naa ko ci dëkk bi mu bare gis naa ko ci dëkk bi lamb ay qualité yu baax daal am nañ tissu sañse yoo xamante ne pour ñuy mariage ak ñuy def xew yëpp yooyu yëpp après bu ñu paree dinaa la ko woon muy si kaw incha allah. maanaam su ma ñëwee tey di xew dem su ma la nee xew ngénte laa bëgg wala damay ngénte wala damay marié cérémonie bu nekk ak tenue wala naka la. waaw sans dépasse ni comme li nga bëgg rek yow boo ñëwee ni sa doole toll moom la ñuy demee ak yow waaw parce que nit ki mën naa ñëw am ngénte mbala am mariage sans dépasse seen prix ak seen kii duñ bokk quoi parce que ak tout moment nit ki moom ni muy ñëwee rek di nga ko mën a téye parce que client yi ni ngay def ba jaay client yi parce que ni ngay mën a def ba nangu client yi yow ci sa maanaam feeling lay doon quoi mais nekkul loo xamante ne daa jafe wala yooyu. est-ce que liggéey bi yomb na parce que des fois nga gis mën na du ñàkk des fois client bu ñëw tey jii am indi loo xamante ne as tuut loolu la am bëgg tissu boo xamante ne amaana la mu yor moo ëpp tissu bi moo ëpp li muy jar xaalis bu mu indi tissu bi moo ko ëpp foofu li muy jar léegi client boobu naka ngay communiquer ak moom ba mën koo jaay xolam sedd. waaw fii moom ku fi ñëw moom di nga daal jàmm dinañ la waxtaanal dinañ la jaay bu fekkoon da ngaa indi woon loo xamante ne maanaam ay pression la dinañ la waxte ba dalal la ba mën laa jaay lu yomb te doo mer te di ngay sol tissu bu rafet am nay tissu en gros yoo xamante ne moo nekk ne moom la ñuy jaay waaw comme nit ki nu sa doole toll rek boo ñëwee Kër Dabakh rek am nga sa njëg yow waaw. liggéey bi fii nii ñu bëggoon xam aussi naka lay demee est-ce que journée bi
day am ay jours yoo xamante ne clients yi dañuy bëri ba doo leen am jot wala dina am jours yoo xamante ne muy loolu xam nga njaay moom du chaque jour lay dox naka lay demee fii nii yéen a ngi ciy gis seen bopp. waaw sant yàlla bu baax parce que clients yi moom nekkul tout le temps la ñuy ñëw surtout période bi ñu toll nii période bi ñu toll moom dañuy xaw a raar loolu moo tax saa yu boo ci amee benn client rek da nga ko war a jàppee man daa mel ni benn client bi mooy sa client bi ci journée bi ñi nga naxanteeg moom ba man koo jaay ba xolam set loolu moom nekkul loo xamante ne yombul daal mais loolu ci sa maanaam fi li ñu bopp lay doon loo xam ne yaa ko mën a jël récupérer waaw. Daouda dama ñëw tuuti ci Daouda fi nga egsi ni tey li ñu gis fii ni tey c'est pas évident nan nga ma mën a ñëwal ci sa jaar-jaar tuuti nii avant nga egsi fii nii. waaw sama jaar-jaar moom yaatu na parce que man bu njëkk maçon laa doon liggéey. yow mi jaar nga ci maçon. waaw maçon laa doon liggéey may door a ñëw Dakar maçon laa doon liggéey mais dama ñëw fii sama patron dama doon def liggéey bi bu doxul maçon bi damay ñëw marché fii yenn fii léegi man buñ nekkee dépôt di ko defaral ay bagage damay bàyyi ba gars yi dem may waxtaan ak moom ndànk-ndànk ndax soxla woo ay liggéeykat affaire yooyu ba mu ne ma ndax est-ce que yow pare nga pour liggéeyal ma ne ko saa yoo ko fi pare naa parce que man liggéey bi mën naa la wax signé naa ko ba pare te bàyyeeguma maçon sama patron bi may jàng liggéeyal sax waxaguma ko am naa liggéey bi ma engagé waaw bi ma waxtaanee ak moom nag mu ne ma loolu du nekk problème après dinañ ci waxtaanaat damaa jékki rek toog ba mu woo ma ne ma après suba mën ngaa xëy noonu la demee. nga nekkoon di liggéey maçon jékki saa rek bàyyi bi nga bàyyee maçon bi daal di ñëw fii nii di jaay sa patron bi nekkoon bi la tey woon bi ngay maçon ba gisu ci boppam wala mu jéem la mere genre yooyu noonu. mais wax na ci lu nekk bul bàyyi boo bàyyee affaire yooyu lu nekk wax na ko ci mais xam nga nit ki moom sa dimension fu mu toll yow rek yaa ko xam parce que nit ki da ngay toll foo xamante ne maanaam boo nekkee ci liggéey gisoo ci sa bopp rek pour man war nga koo bàyyi dem xooli beneen liggéey waaw. su ma la déggee bu baax maçon bi nga nekkoon gisoo ci sa bopp léegi yow bi depuis bi nga ñëwee fi bale yaa ngi fi depuis kañ nga commencé liggéey fii nii. man commencé naa fi 2020 laa ci commencé ba tey waaw. 2020 kon léegi nga am fi 3 ans. waaw léegi ma am fi 3 ans waaw. yaa ngi ci gis sa bopp bu baax. waaw sant yàlla moom sant yàlla bu baax wax dëgg sant naa ci yàlla bu baax tam nga ci moo tamit lu tax ma ñëw fii daal. Daouda ba tey ma fekk la fi ak sa ay naataango ay soxna yu jàmbaare ak xale yu góor yee ngeen bokk liggéey bi yan relation ngeen am fii ak naka ngeen di collaborer pour liggéey bi gën a jëm kanam. waaw fii moom sant yàlla moom fii moom boo fi nekkee moom da ngay doon Baay Faal rek te xam ne li la indi ak li la yëkkati parce que fii moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lu neex kii moo ma neex lu naqari moom moo ma naqari tamit parce que nit ki moom foo nekk rek mën nga fa am ndey mën nga fa am baay mën nga fa am rak mën nga fa am mag te loolu lañ fi nekkee fii ñun ñett kaf fooree loolu lañ fi nekkee client bu ñëwee ñu accueillir ko fay ni mu ko jaayee ku tegul ci yoon ñu ne la yow teguwoo ci yoon nga jaaraat ci yoon bi nga nekkoon wax dëgg sant yàlla bu baax. dëgg la ba tey ma leen di fàttali rek maa ngi seen émission Fësal sa Njaay ñëw fii ni nga xamante ne mooy Pikine ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Daouda Tine fii nii ci kër Dabakh Textile gis ngeen boutique bi ni mu yànjee fii lépp lu waaye bëgg ci genre tissu boo ñëwee fii di nga ko fi fekk léegi Daouda dañuy daal di dem nga woon ma tissu yi ma xool ñaata lay jar. waaw ñoo nekk nii. boo bëggee val fleur. val fleur ñoo nekk nii. ñu ko jaay prix yi yomb. rafet na yëpp ak yooyu. vaccin yi ñoo nekk nii. léegi mooy vaccin tàgge. yëpp ci njaay mi la bokk. ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg a soxla seen bopp. am na tamit vaccin Hollande. vaccin Hollande ba tey ak bii bokk na. vaccin Hollande. waaw vaccin Hollande. mooy original vaccin. moom la ñuy wax vaccin Hollande. moo nekk nii. val yi noo nekk nii ku fi ñëw moom di nga kontaan dina leen la jaay prix yu yomb yoo xamante ne di nga ne ah kër Dabakh moo fi ne wax dëgg fa la jaay ñu prix détail jaay ñu prix yu seer prix yu yomb la ñuy jaay ñu laatee appel waa Ngoundiane yëpp ñu ne leen seen doom seen rak ñoo nekk fii ma bëgg ñëpp ñëw nag fekk suñu fii ci kër Dabakh te surtout Pikine prix di si mbeddu ginaar yi ñu ngi foofu incha allah. comme ni mu ko waxee rek képp koo xamante ne da ngay xew wala ngay yebbi mi ngi woo képp koo xamante ne yaa ngi dëkk au niveau de Ngoundiane ñi nga xamante dañuy xew di yebbi boo leen ñëwee fi dina leen jaay en gros ay vax yu rafet ay tissus yu rafet macha allah nga daal di yebbi ci prix bu yomb comme ni mu ko waxee noonu Daouda tissu xew yi bëgg naa ko gis de waaw tissu xew yi
bu dee yi mooy val suisse. ah li mooy val suisse. mooy val suisse. dafa bëri ay couleur sax. waaw bu dee ay couleur ay hôtels yooyu. bu dee yi mooy val brodé. lii mooy val brodé. gis nga yaa ngi na rafet na macha allah. rafet na pare finition bi aussi. finition bi tamit. dafa rafet. tailleur yi dañ ciy soxla ay finition yooyu. waaw am na tamit cotonnade. mooy lees bu gudd. bi mooy cotonnade bi. waaw mooy cotonnade lees bu gudd. moo nekk nii. ku soxla hôtesse mbala sànq yëpp am na ko. ah hôtesse bi number bi nu mu toll rek bu ñëwee fi dina am lépp. bu mu doy dina am lépp. amul ay tissu bi damaa dem dagg tissu bi jeex ñii am na ñii amuñu. dañuy obligé de taggal la baax pour nga matale sa hôtesse. hôtesse bu ñu sa commencé moom dañ la ciy jàppale carrément ba nga xam ne moom Kër Daba moom jaayul lu seer lu yomb lay jaay te day may. gis nga yii yëpp moo nekk ay val kii cotonnade ak kii yi mooy val simple brodé simple. val asli yi moo nekk nii bu dee yi mooy daaru Kudos. daaru Kudos pour góor yi am naa sama gars yi moom. ah li ci góor la. waaw pour lii sam lii bi ci soleil dina ko jàpp. waaw ñu ngi koy jaay fii lii rafet na. mbaa xam nga ne lii maa ngi koy door a gis. mooy daaru Kudos. lii rafet na trop. daa am original bi am royal bi nag. mais bii mooy original bi muy coton 100%. neex na ci tàngaay bi surtout ma tàngaay bi ñu toll nii. waaw bu dee mooy Fatima. mooy Fatima bii tamit góor da koy sol jigéen da koy sol. waaw te am na tamit qualité te tamit coton 100% la. coton 100%. bu dee ñooy jasneer. waaw jasneer yi daa mel ni tàkk na de. lii somo la. somo bi rafet na. waaw bii bu la deux quatre foncé. xam nga ne lii nii booy ngente ba sol ko wala ñu lay takk ba nga sol ko da ngay sañse. da ngay sañse carrément. Kër Daba moom ku fi ñëw moom bu soobee yàlla di nga sañse te duñ la jaay prix yu yomb yoo xamante ne fi nga doon jëndee ak fi nga ñëw tey da nga xam ne am na wóoroo am na seen qualité yi bokkuñu. boo xoolee lii mooy jafe am na mbateeri. am na mbateeri boo xamante ne suñu waajur bu góor suñu pataro. moom lañ ko tuddee moom la ñu woowee Alaaji Ousmane. Alaaji Ousmane. Alaaji Ousmane. te li ma ci neex mooy à chaque fois day insister naan boo fi ñëwee dañ lay jaay prix bu yomb cela veut dire que fii nii boo ñëwee dañ lay jàppale ak loo mënti yor dina la jaay tissu bu nga xamante ne dina la neex nga sañse lu rafet lépp nag fi nga ko mën a amee fii nii ci Kër Daba textile nekk fii nii nga xamante ne mooy Pikine marché Zing ci côté mbeddu ginaar bi boo ñëwee di nga fekk Daouda mu dalal la jaay la lu rafet a rafet macha allah Daouda di rafet na. ma yaakaaroon jasneer la dafa tàkk. mbateeri Alaaji Ousmane. gis nga dafa am qualité waaw dafa am qualité te nooy na tamit waaw te qualité la 100%. Daouda man léegi gis naa ci sama bopp de. waaw bii moom xam naa ne yéen teint noir yi moom. rafet na trop boo ko solee moom yéen teint noir. dinañ jàpp ñun teint noir yi de rafet na trop macha allah. boobu nag lay dégg te xamaguma ko Lafayette cristal boobu noonu. waaw am na ñi koy jaay lu seer nag mais boo ñëwee Kër Daba. ah bii mooy Lafayette cristal bi. mais Daouda li sañse na de. waaw sañse macha allah ku ko sañse moom. ba pare finition bi dafa rafet finition bi dafa rafet. waaw gis nga ñoo nekk nii couleur am ñoo nekk nii. waaw Daouda xoolal rouge bordeaux bi lii rafet na tamit de. bu la neexee nga jënd sa daal yu rose orange. non boole ko moom. macha allah lii yëpp moom la. couleur yi ñuy nekk nii. non macha allah Daouda. Daouda yi rafet na. mooy pour ñu bëgg a xew ak yooyu. waaw bu la big bi moom lan la lii. waaw. non Daouda nag ndekete yow ñii jaay yow yaay jaay. waa Ngujaan yëpp nag nañ ma ñëw seet si bii. waa Ngujaan képp koo xamante ne bëgg nga sañse lu raar lu toj loo xamante ne yow kese yaa koy sol ñëwal fii. loo xamante ne moom doo ko sol. ñëwal fii Kër Daba textile Daouda li rafet na. gis nga orange bi nu mu rafetee. non fii daal lépp lu jigéen di soxla wala góor mi ngi fii nii mi ngi fii. Kër Daba textile. jaay ñu lu seer. waaw man nag ci loolu noonu ngay insister man moo ma ñor jaayu leen lu seet te dafa rafet.
waaw qualité lu am qualité xam nga tissu bii nii boo ko gisee da nga yaakaar ne yow lii nii xëy na amoo njëgam wala genre yooyu noonu mais boo ñëwee daal de da lay wàññi mais boo ñëwee Kër Daba moom da ngeen koy wàññi engrais lañ la koy jaay engrais lañ la koy jaay macha allah macha allah borode marigay marigay bi borode marigay coton 100% te am na qualité tamit wax dëgg yàlla Kër Daba moom ku fi ñëw moom di nga sañse bu soobee yàlla incha allah am na tamit ci si xew yi nekk ci kaw après bi kii après man naa la ko woon yëpp ay loxo yaay yëpp am na comme genre bi xam nga bi ma la wonoon sànq ak bii bokkuñu waa am nañ différence mooy cristal bi mooy loxo yaay asli bi macha allah li moom da ngay seet nii rek ku bugg a sañse lu simple rek te kenn du la yab moom ñëwal Kër Daba waaw moo nekk nii rafet na trop incha allah rafet na trop macha allah macha allah am na yu nekk ci kaw tamit am na yu nekk ci kaw moom dama dama dèjà yi ma gis fii rek macha allah te maa ngi nii toog ak ki nga xamante ne mooy Serigne Modou nuyu naa la maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ziar ñëpp nag di ziar aussi waa Kër Daba yi ñëpp di la ñaanal jàmm di ci jiital si nuyoo bi suñu patron Saliou Gueye waaw ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam daal. te ñu ñëwoon seet si leen ngeen won ñu boutique bi macha allah suñu xol sedd ci lool gis nañ fi si ngeen di jaay macha allah rafet na ma bëggoon a laaj tuuti rek ci nga xamante ne mooy Daouda Tine. waaw Daouda nekk na ko baax nag vraiment moo fi jiitu tamit aussi lu bari mais mën naa ne man bi ma ñëwee doon gan accueillir na ma teral ma dugal ma ci boppam daal wan na ma carrément liggéey rek la bëgg man tamit xam naa lu dul liggéey yaa ngi dégg liggéey rek laa xam man tamit aussi tamit bi mu ñëwee man bi ma ñëwee dama ko xam nit dama ko xam dama ko xool xam ne kii liggéey rek la bëgg te man tamit yàlla dama dimbali man liggéey rek laa bëgg moo tax ñu ñaan maa defante te dafa nekk koo xamante ne bi du xarit ku dul liggéeykat moom liggéeykat rek lay fréquenté waaw loolu laa mën a wax. ak aussi ki nga xamante ne mooy seen patron mi ngi leen di jàppale bu baax a baax a baax yéen a ngi gis seen bopp fii nga xamante ne mooy Kër Daba Textile est-ce que yéen a ngi gis seen bopp fii nii. waa si ñoo gis seen bopp parce que gis bopp bi weesuwul tey bu ñu génnee ñun fu ñu gis dañuy ñëwee ñun dañuy jaar fenn wala fu ñu gis suñu morom dañuy ñëwee dañuy yaakaar ne yor na lu jeex parce que loolu seen patron moo ko gis ñun comme naa nga tey mën nanoo génn tey mel na leen wala ñu génn tey am comportement mais tey exemple tey ñun fu ñu génn wala bu ñu gisee seen image si téléphone rek dañuy yaakaar ne yor na lu jeex lépp dañ koy sant yàlla ak moom lépp moo ñu ko ji xam nga tey nit ki boo nekk moom mu yéene la rek loolu dara koo dàqu si àdduna te moom dañoo yéene te moom yaakaar bëgg na tey ñu àgg faneen dañuy ñaan yàlla birig bi képp ku fi nekk rek nga gis sa bopp ba ëllëg foo mën a taxaw di nga xam ne Kër Daba moo la teral waaw Kër Daba moo la teral li nga wax dama koy fiir ndax bi ma ñëwee nii ko gisee nii da nga yaakaar ne moom fii lay liggéeyee gis nga ko mi ngi mel ne jox na ma nit koo xam ne dafa simple macha allah ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ndax yor ay ndaw aussi dafa xaw a metti jëlee ñu lay liggéeyal ku ci nekk ak sa jikko mais nga maîtriser ñëpp ku ci nekk nga teg ko ci axe ba ñu mën la liggéeyal ba nga am li nga bëgg c'est pas évident kon ñu ko sant bu baax a baax di ko gërëm client yi fii des fois dina métti de waaw si client yi métti na parce que mais commerçant moom commerçant rek la mën a doon parce que client boo danga ko gis nag mais yow si jëm bopp di nga xam ne liggéey moo tax a jóg waaw ndax yenn saa yi da nga am client boo xam dana neex a jaay yenn saa yi da nga am client boo xamante ni da nga naqaree jaay mais suñu patron dafa dugal suñu bopp lenn maanaam ñun nan liggéey rek te client mooy roi comprendre ak lu mu mën di nekk ak jukko bu mën di indi ñun nan fexe ba jaay ko en tout cas daal ñaanuñu yàlla client dugg si Kër Daba mu génn si bitti ak xol bu tàng loolu ñaanuñu ko yàlla suñu borom te tamit dañuy ñaan yàlla tamit te tamit fii ñun ñu fi nekk ñëpp kenn amuñu fi problème muy Daouda di Amet Thiat di Sos xam nga ñun ñëpp kenn amuñu problème di suñu tante ji Khady Gueye tamit moom tamit ku baax la waaw Khady Gueye ndur na ma ku baax kay waaw loolu la nag moo tax ñun moom dèjà ñun liggéey rek ñu tax a jóg mais tamit dañ lay sant yéen tamit di ñaanal ñëpp di wax daal képp koo xamante ni jóg na pour jënd lu rafet rek ñu war Kër Daba Textile bu neexee yaa ñu daan la teg si programme incha allah waaw macha allah comme ni nga ko waxee ma koy jaajëfal bu baax a baax nee na képp koo xamante ne lu baax moo la yëkkati boo ñëwee Kër Daba Textile dina la jaay lu rafet macha allah Daouda moo bëggoon nga ñëw sànnil ma tuuti ci nga xamante ne mooy sa patron sànnil ma tuuti kàddu ci moom ki nga xamante ne mooy sa patron nu mu tuddati sax moom Serigne Saliou Gueye Serigne Saliou Gueye lan nga ñu mën a wax ci moom wax dëgg nekk na nit ku simple nit koo xamante ne tamit ku xam aku nit la parce que nit ki booy liggéey ak moom bu yéene la rek bëgg fu mu yegg nga yegg foofu mbalal fi ko raw rek day neex a nekkal parce que ni nga koy gis nii da nga ñëw ci place bi nga yaakaar ne moom
ouvrier fii lay liggéeyee. waaw fii lay liggéey ci ouvrier la ko te mooy suñu patron mooy suñu ñëpp parce que moom deful daray àdduna mu yéen daray àdduna tamit parce que nit ki bu la yéene rek di ngeen mën a jëflante wax dëgg voilà ñu nekk ci place bi yëpp gisuma koo xamante ne moom am na ak yow xaar mu yàlla sa problème moo ci gaaw booy am xanaa nga ñàkk ko wax mais boo ko waxee wala suñu def yi taxaw parce que ñun des fois da ngay toll foo xamante ne yéen yi sax da nga ko koy rusa wax parce que koo xamante ne da lay defal te da waxaw ko dara koo xamante ne day yëkkat sa alal di la ko jox te da lay wóor na lim lay jox nii liggéeyoo ko kon wax dëgg kooku yenn problème boo ko waxee sax maanaam donc dina ko faj mais dina dis si yow mi koy wax parce que dañ nekk na nit koo xamante ne daal nit ku baax la royukaay la te bu ma sañoon pataro yëpp xool ci moom parce que pataro day nekk ci pataro place boo xamante ne saa yu ñëwee ci place bi rek ñëpp day xam ne kii mooy pataro mais tey jii bu ñëwee fii boo ko waxee kii mooy sama pataro du ko xam kon loolu oyof ak gam boppam ak woyof ay moo ko koy kon ñu ngi koy ñaanal entreprise bi bu fu mu gën bëgg a yegg yàlla na ko fa yegg yàlla nañ ko dégg fépp ci àdduna bi ci barke Seydina mu wax dëgg amul benn problème ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ñaanal tamit suñu mag bi tamit Mati fii lay nekk ci biir lay liggéey parce que ñëwagul waaw ñu ngi koy nuyu à part parce que nekk nit koo xamante ne nit ku baax la tamit ku ne accueillir la koo xamante ne moom fii daal boo fi ñëwee ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay waaw parce que am na patron yoo xamante ne boo nekkee ak ñoom doo nangoo kaf ak ñoom mbala di foo ak ñoom parce que seen caractère ak seen lënd mais moom boo ñëwee day kaf ak yow di waxtaan ak yow ci wàllu àdduna di waxtaan ak yow di la wuy woon yoon boo xamante ne ni fi ngay jaar ba réussir comme moom waaw parce que nit bu nekkee ak yow mu yéene la rek amatoo fayam waaw kon yéene nañu wax dëgg yàlla di wax nag di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama papa di la ñaanal yàlla defal leen gudd fan ak wér gu yaram waaw parce que aw ma dara ndax manuma dara ñoo ma accueillir ñoo ma defal ñoo ma tete ba ma yegg si fii parce que li ñuy naan liggéeyu ndey aw ñu doom man maa ngi koy gis sama yaay bu baax a baax te maa ngi ciy añ ci añ bi bu baax di sant ñëpp di gëne ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi ci biir pare rek maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm tamit aussi waa Lesen TV parce que lii yombul parce que nit moom boo fonkee sa liggéey rek man nga am lu nekk ci àdduna te waa Lesen TV dañoo fonk seen liggéey xam aqu nit ñi di mën a jëflanteeg nit ñi waaw kon ñu ñaan waa Nguñaan ñëpp nañ abonné ci site bi ñu xam ne moom loolu moo koy dooleel ñun ku yore site bi tamit ku yore site bi moomu ko Nguñaan moo ko moom parce que bu amee ndam Nguñaan ay am ndam kon ñëpp nañuy abonné di partager di j'aime vidéo yi kon wasalaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah ma koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne fekk naa leen fii comme ni mu ko waxee que Dabakh Textile boo fi ñëwee famille nga fii fekk dinañ la dalal dinañ la jaay ba sa xol sedd macha allah. moom mooy kër Dabakh. ba pare boutique bi dafa rafet. fii mooy VIP. ah VIP baa ngi nii. lii yëpp ay lafaaya. lafaaya rafet na. teral sa goro mbala sañse yëpp dafa tegu ci temps. man de bu la big macha allah bu la big bi gaañ na ma wax wala lii. yëpp moom la. rafet na. nga rouge bordeaux bi macha allah. yëpp dañuy jaara en même temps dara. ah da ngeen jaay ay dara aussi. jaay ay dara. macha allah ku bëgg daal boo ñëwee fii moom kër Dabakh moom. di nga sañse macha allah. waaw fii mooy VIP. VIP bi. fii lañ tuddee VIP. tey jii su may sëy tey su ma ñëwee fii nga may dalal toog ma toog nga may jox tissu may tànn par benn. ñoo nekk yëpp. assistance yu amul fenn nag. yoo xamante ne dernière génération la. yu bees sax. maanaam tissu yi mujjee génn. yi mooy yi mujjee génn. xam nga ne ni boo ko sañsee da ngay am lu toj. yëpp moom la. am na tamit yi mooy comme genre lafa yaay ma la woon. nga genre yi mooy. lii moom rafet na di. rafet na trop waaw. moom la kii ku bëgg rek boo ñëwee kër Dabakh jaay ñu lu seer lu yomb la ñuy jaay. wallaay te da ngay sañse. da ngay sañse lu amul fenn gis nga. lii boo ko sañsee da ngay toj. moo nekk nii. non lii rafet na. am nañu nekk nii am na dara yi ñoo nekk nii tamit. am nañu tax dañuy jaay ay rido ay dara yëpp ngeen di jaay. ay sijaade yoo xamante ne maanaam pour ñu yebbi. waaw ak affaire yooyu. am na ñuy yebbi des fois day soxla ay. waaw sijaade yooyu. est-ce que di ngeen faral aussi di jaay ñoo xam ne dañoo jógee Màkka ñëw jënd ay bagages. pour séddale waaw. Màkka bi passé liñ ci jaay rek kenn xamul nu mu toll. waaw ay qualité yu bari lañ ci wàcce woon. Màkka bi passé rek ñu bari dañuy doon bàyyi
ñëw Kër Daba di leen jaay prix yomb parce que koo wax fii mu ne la Kër Daba prix yu yomb lay jaay prix yu tegu yu temps lay jaay yoo xamante ne ku fa dem tamit doo mer ñi mën a accueillir client ñoo fi nekk ay ñi jàmbaare tamit gis nga yii yëpp ay dara la xam nga li moom ku ko lal sa lal moom sa nekk moom beneen affaire lay doon am na ku liggéey tamit comme ça ñaari ngeganaay lay 4 ngeganaay lay def ak ñaari dara waaw dara bu jiital bi ak bu ndaw nga lii mooy ci si sañsete la tamit mooy ñoo xamante ne maanaam seen doole attanul yenn yi dañ lay joxe nga sol ko ñu yaakaarle original nga sole bu baax nga sol te nekk na qualité la mais boo mag bee seerul quoi boo ñëwee prix yomb lañ la koy jaay gis nga fii mooy VIP bi ku fi ñëw rek lañ la dalal jaay la prix yomb incha allah daal da li mu wax mooy wane ne fii nii lu waay am boo fi ñëwee da ngay sañse li mu wax nii mooy wane ne lu waay am boo fi ñëwee da ngay sañse même sa poche lu mu ndaw ndaw boo ñëwee dina la jaay tissu bi nga xamante ne boo ko solee di nga ci gis sa bopp di nga sañse macha allah te yemuñu ci jaay tissu dañu jaay ay dara gis nga dara yi ni mu rafetee ay couvre lit 4 dara 2 dara 4 njëgënaay am na aussi ay dara yu ndaw lépp a ngi fi macha allah lépp a ngi fi boutique bi dafa complet ay sijaade ñi nga xam ne aussi dañoo jógee Màkka war a séddale boo la ñëwee fii dina leen jaay ay sijaade ay tout genre yi nga xamante da ngeen koy soxla lépp nag fi ngeen ko mën a amee Kër Dabakh Textile ngeen ñëw nag fekk fi nga xamante ne mooy Daoudatine xale bu am jom nangoo liggéey macha allah ma naw ko lool gis ngeen li mu fi wane yëpp mu nekk ay matériels yu qualité ba pare li ma gën a neex mooy à chaque fois day wax naan cherul bi nag moom ma ci gën a neex parce que des fois da ngay bëgg a sañse da ngay bëgg a solu mais maanaam sa loxo du jox sa gannaaw wala li nga yor soxla yi dañoo bëri li nga yor mën na am du la mate mais boo ñëwee fii dinañ la wàññil dinañ la jaay di nga sañse di nga kontaan lépp nag fi ngeen ko mën a amee Kër Dabakh Textile Pikine marché Zinc Daouda bëgg naa nga jox gaa yi numéro yi nag nga jox gaa yi numéro yi 77 78 la 78 360 49 te Daouda kaay fii nga jox ma numéro yi ma gën a dégg bu baax 78 la 78 360 49 59 loolu mooy numéro bi beneen numéro bi tamit 77 287 61 93 yooyu mooy numéro yoo xamante ne koo ci woo fii rek bu fi nekkul sax dinañ la jox numéro yoo xamante ne mu ñoo nekk ci place bi ñu jàllale lu yomb lu am qualité incha allah. gis ngeen numéro yaa ngi noonu képp ku ci woote rek di nga mën a jot ñi nga xamante ne ñoo nekk ci boutique bi ñu jaay la tissu yéen di ngeen faral di def ay livraison aussi maanaam tey jii su ma amee sa numéro waxtaan ak yow nga envoyé tissu yi wala da ngeen am compte TikTok wala genre yooyu noonu. man mi am naa compte TikTok te tamit am nañ lien boo xamante ne buñ la ko envoyé boo ci duggee da ngay mën a jot suñu bagage yëpp li nekk ci boutique bi yëpp da nga koy mën a am. waaw mu ngi ci suuf gis nga loolu sax dafa yomb après boo ma envoyé lien bi damay mën a dugg xool tissu yi nga xamante ne moom ngeen am après su ma commandé da nga may paquetel am leen moom mu jekk joxal ma livreur mu daal di ma livré mais loolu neex na te yomb de fii Kër Dabakh la lu yomb rek lu yomb te seerul moom lañu fi nekk parce que ñun moom ay xale lañ rek dañuy jéem rek waaw parce que noo mën a def ba am say client yow loolu yaa koy xaral sa bopp waaw ñun nag ay ndaw lañ di jéem rek waaw kër gaa ngi nii fi muy Kër Dabakh Textile ku fi ñëw di nga sañse loo mënti yor di nga sañse incha allah bu soobee yàlla ku fi ñëw di nga sañse kay loolu moom macha allah man mi xam naa ci dara man mi jàkkaarloo ak si Daouda da nga ñëw ñu toog fii ma laaj la léegi lan nga xam gaal yi xaw ma yàkkamti la xaw ma nan laa ko mën a tuddee nga nekk jeune nekk fii di liggéey ma bëgg la laaj lan nga xam ci ndaw yi nga xamante ne dañuy jël gaal yi di tukki lan nga leen di wax tey boo amoon message boo xamante ne dañ leen koy lancé ndaw yi nga xamante ne soit ñeneen ñi dañuy am fii liggéey mais xaw ma dañuy xeeb liggéey bi moo tax ñu bàyyi ko dem jël gaal wala te gis nga ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ciy loru ba gis nañ ci sax au niveau de Ngoundiane ñi nga xamante ne commencé nañ di ci dem ba di ci ñàkk seen bakkan lan nga mën a wax ci loolu en tant que jeune. waaw damay profité rek di masawu ñoo xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan parce que metti na bu dalul sa kaw sax da ngay xam ne lii metti na te ñun ñëpp la dal boo waxee Ngoundiane rek bàyyiwoo kenn ñëpp la dal te en même temps tamit yenn yi nekk na loo xamante ne maanaam mébét lay doon mébét nga ne lii dinaa ko def dinaa ko mën a am ci nii mbala ci nee mais nekkul loo xamante ne maanaam risque lay doon mbala xaru lay doon parce que yëg-yëg lay doon rek yëg-yëg parce que nit ki moom loo yëg sa xol yow rek yaa ko xam parce que tey jii boo toogee sa kër sa yaay laaj la 100 francs yow mënoo koo joxe te nga nekk jeune
xam nga foo jaar di nga mën a ñefe pour mën a teral sa yaay ñun rek loolu moo ñu solo ñiy dem yëpp wala asim koo ci laajoon mu ne teral sama yaay moo ma tax a jóg. mais Daouda teral sa yaay est-ce que mën a toog Sénégal teral sa yaay yow yaa ngi ne nekk jeune yaa ngi liggéey ci maçon nga njëkkee bu la neexoon bi mu méttee nga ne damay dugg gaal wala damay def dara mais da nga toog liggéey ba tey ji yàlla teral la fi nga nekk ni yaa ngi fi am sa wërsëg yaa ngi dimbali sa ay waajur est-ce que tey jotul xale yi def loolu seen xel ni toog fii tekki am na. waaw toog fii tekki am na parce que gis naa koo xamante ne dem na ñaari yoon ci marché bi la nekk ins bi ñi tey marché bi bokk na ci te jeune la Ngunjaan la dëkk te wax dëgg fa la nit ki moom sa wërsëg fu mu nekk moom ala kulli aali da ngay dem jëli ko foofu xëy na yàlla moo waxoon ñooñu ci géej gi la ñuy des mais li nekkoon seen mébét ñi yegg liggéey teral seen yaay fii mën nga fee nekk tekki te en même temps nga wàññi sa bëgg-bëgg parce que ñun ndaw yi bëgg-bëgg bu bari ñooñu sonal parce que boo yoree 100 francs bugg a waxaale njëgu 500 loolu mënul ànd waaw te nit ki moom si sa niveau tollu rek foog ngay mën a réagir te ñun nekk nañ ndaw yoo xamante ne moom chaque fois rek dañuy xool lu ñuy jëmalee kanam dañuy xool lu ñuy def bal réussir parce que doomu Ngunjaan ñu am jom ñoo fa nekk ñu nangoo liggéey ñoo fa nekk parce que ñi dem ci gaal gi boo xoolee li ñu fere ci gaal gi buñ ko investiroon fii mën nañoo am dara mais xëy na day nekk loo xamante ne yàlla moo ko xaatimoon bu yàgg li yàlla xasatut moom kenn waxu ci dara di ci masawu tamit koo xamante ne sama xarit la sama lépp la muy Issa wax dëgg fa la dañ doon déggante tout le temps chaque jour ba demam gi mujj bi bu njëkk bi man mi xamoon naa ci dara mais bu mujj bi laa ci xamul woon dara waaw parce que moom sama gaayan la woon day doon ñëw fii chaque jour Pikine fii chaque dimanche bu liggéeyal woon day ñëw suñu kër man ak Babacar sama xarit maa ngi koy nuyu à passage foofu lañ doon nekk chaque fois dimanche bu ñu liggéeyal foofu la ñuy nekk toog suñu ataaya di waxtaan mais chaque fois lu ñuy waxtaan rek mooy ni ñuy def ba tekki rek teel suñu waajur à chaque fois loolu lañ doon waxtaanee parce que boo ñu gisee ñuy ànd da ngay naan ñi ay seen ànd bi àndi waye waye la wala la mais buñ toogee suñu nekk li ñuy waxtaanee ñun nekkul loo xamante ne lu ñàkk fayda la mbala kii dañuy nekk loo xamante ne nañuy def ba teral suñu waajur ñun noonu lañ doon doy wax dëgg fa la mu nekk loo xamante ne lu ñu tiis la tamit lu ñu metti la tamit mais loo xamante ne mënoo ci dara moom dangay xool loo xamante ne rek loolu la yàlla dogal nga nangu ko waaw. affaire bi commencé laal côté Ngunjaan ndax comme ni nga ko waxee rek gis nañ ci ay ndaw yu nga xamante ne ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan mu mel ni affaire bi dafa commencé fréquent foofu noonu tey jii nii boo amoon benn message booy lancé ki nga xamante ne moo nekk maire Ngunjaan tey jii bu amoon lu nga xamante ne tey jii dañ ko koy ñaan mu jël ko def ko Ngunjaan ba nga xamante ne doomu Ngunjaan dinañ ci mën a liggéey ba seen xel du dem ci ay jël gaal wala genre yooyu noonu lan lay doon. waaw monsieur maire tamit maa ngi koy nuyu te loolu tamit dafa jot ñu créer jeunesse su Ngunjaan loo xamante ne dañ ciy liggéey ba gis ci seen bopp ba nga xam ne maanaam kuy tukki sax boo ñëwee duñ la faale parce que am nañ jumtuwaay boo xamante ne mu ngi ci biir Ngunjaan mën nañ cee liggéey bu baax a baax kon maire ñu ngi koy lancé appel di ko naan na jàppale jeunesse su Ngunjaan donc mu ngi jàpp mais na gan cee jàpp na gën a jàpp ba jeunesse bi mën cee gis seen bopp parce que fii moom dara yombul dara xëyul tamit sotti da ngay jéem par ndànk-ndànk ba lépp di sotti waaw kon ñu ngi koy ñaan mu jàppale jeunesse su Ngunjaan bu créer ay entreprise yoo xamante ne Ngunjaan moo ko moom loolu parce que dafa jot entreprise boo xamante ne dañu naan lii Ngunjaan moo ko moom doomu Ngunjaan moo ci nekk ñoo ciy liggéey nekkul entreprise boo xamante ne keneen moo ko moom wala kii doomu Ngunjaan moo koy moom loolu yëpp mën nañ ko am nañ doole ji am nañ moyen bi nañ jàppale jeunesse Ngunjaan ñu dem ci kanam waaw. nañ jàppale jeunesse Ngunjaan mu dem kanam loolu moo nekkoon ay kàddu ki nga xamante ne mooy Daouda Tine ma fekkoon ko fi nga xamante ne mooy Pikine marché Zing ci kër Dabakh Exitude gis ngeen fi si ñu woon waaye weesu na loolu tamit mi ngi sensibiliser jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de Ngunjaan wala sax ñoo nekk au niveau du Sénégal moom gëm na ne toog fii tekki am na comme ni ma ko gëmee man mi toog fii tekki am na ndax booy seet li nga jëlee xaalis bi nga dajale tey ji pour passe dugg ci gaal tey boo ko tegoon fii investir ci mën nga ci am lu kawe sa njortu muy lancé aussi message ki nga xamante ne mooy monsieur le maire bu Ngunjaan ne mu créer ay entreprise yoo xamante ne même bu dee benn sax boo xamante ne ay doomu Ngunjaan mën nañ ci liggéey ba seen xel
du dem ci dugg ci ay gaal naan dañuy tukki ndaxte koo ci wax rek danaan dama bëgg a teral sama ay waajur ku ci nekk nag loolu moo la ci dugal ay kàddu Daouda Tine la ak samay kàddu man mi ndax gis naa ne ku ci nekk aussi boo nekkee jeune nekk xale sa yaay nekk ak sa papa bëggoo dara lu dul tekki ba teral leen waaye jàpp naa ne tekki ba teral leen tamit jarul dugg ci ay gaal di tayli sa bakkan ma ci ñaax ñëpp ñi nga xamante ne ay jeunes lañ nekk au niveau de Ngoundiane génnee leen seen xel ci ay dugg gaal damay dem ba dama bëgg a tekki nangam man ngeen toog fii ngeen tekki war se fu waay nekk mu fekk la fa mën nga toog fii tekki liggéey am nañu fi toog tekki liggéey demuñu ci ay gaal mbokk yi lii laa leen indiloon tey ci seen émission bi nga xamante ne mooy Fësal sa Ndiaye Fësal sa Ndiaye nag di sama bii nag nekk premier numéro bi ma ñëwoon seet si Daouda Tine nekk fii nii nga xamante ne mooy Pikine marché Zing ci côté ginaar yi mbeddu ginaar yi waaw boo ñëwee fii nii dinañ la jaay tuuti dinañ la dalal ci prix bu yomb macha allah gis ngeen numéro yaa ngi noonu comme ni ko Daouda waxee sànq képp ku ci woote rek dinañ la jaay tuuti boo bëggee sax ñu livrer la ko à domicile incha allah am nañu ay livreur wala sax boo amee sa livre ma nga koy yónni mu ñëw jëlal la tissu bi te doo ci am dara loolu naqari lépp nag fii lay xewee sur la légende TV ngeen doon ci ànd ak Khadija Niar ma leen a jox rendez-vous prochainement incha allah di leen wax ne nag bu leen fàtte di abonné di aimer di partager ak aussi di activer cloche de notification bi pour mën a jot sama yeneen vidéo incha allah